mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi nee ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi nee ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi nee ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax wi sama ndey foofu dafay yëngu Baye Moussa Allahu akbar Allahu akbar noo dal li xamal kabaral jullit boobu rek nga wax ma yow Abdoulaye su xool nga di gisa goo dara ndax ku def lu ñuy weng ñu def lu ñuy weng naa yow mën ngay fenal Abdoulaye dañ la def li may gën li ma la wax nii waaw loolu la kon naar lu tax nga dem ca mbaw di ma fenal Abdoulaye waaw loolu amul mbaw de lu mu la wax kon lu ko wax mbaw ah xanaa Sénégal moom naar rek moo fi nekk parce que bi ma koy wax man ak yow képp ak yàlla képp la yaa ma dégg naa nga toog fii ma génne naar nga ne ma nii yow Sénégal nekkata ba nga ne ma nii yow pare nga yow société dem duuli ko kee Sénégal miiri buntu kër yi sax dañuy nettali mais ma ni naar nit ku ci nekk dafa am looy jom yow mbaw ñëw na fii moo wax ma naar ma wax ko waaw mu ne ma gisuloo Abdoulaye waaw ma wax ko Abdoulaye gis naa ko gis keroog bu mu ñëw soxla ma si boutique bi sama waay boobu wallahi lii daa ko wax après xoola mu nekk fii waaw wax naa Abdoulaye day ndëkkate dafa ma bëgg tendance Abdoulaye dafa bëgg nekk sama Abdoulaye maa ko jëndeel kër Abdoulaye maa ko jox mu lekk Abdoulaye faaru mbaam da doon solo caaye bu ndaw yaaka tàngaade Abdoulaye moo biiree ndaw mais ndaw suñ njool bi nekkoon si ginnaaw xam nga bu njool bi xam nga ni naan naar bu dee fen day mel ni rek da nga ko tege scénario boo xam ni da ko bind yow li nga def yow ndaw suñ njool bi xam nga xoolal ndaw sa ndaw beeg bu njool beeg yooyu yëpp lijjanti moo ko buy xale bu ndaw boobu xam lan la Hassan boobu moom moo ko jóg damay déglu naar damaa ñuul fii ni la dama bëgg nga jàppale ma ci koñ bi ah ñëw na àndoo ko mën a jaw loolu dinaa ko def déedéet man par naa ceew de bu wax loolu gat sa bi du ma ak mbaw képp dong de ak man ak yow yow li may woote ci mbaw dama koy woote ci yow bu ko defee gat sa bi gën a neex nag bu du ma doq ma ni lu ma neex laa lay def yaa ngi ma toon nag doo ma fekk suma biir bu ti nga bëgg ma xeex ak man boo ma defee du ma war a def salaamaaleykum Sénégal man def naa taekwondo doo ma wax bu la xeex ak benn personne dafa taekwondo dafa lépp ma ne man xoolal dañu ma wax bu la xeex ak benn personne man xoolal dañu ma wax bu la xeex ak sa laa bëgg mu ñëw ci mën a jaw dañu ma wax bu la xeex ak ma xool dugal du ma sa morom waa kon bi dara du ma sa morom booy fen na nga fen basoro wax fi naa yow xoolal su ma mun lu may jom su ma mun lu may jom fatak naa la du may sàkku yóbbu la gànnaaw du ko fi ma bett ak fayre ba gën ba ëllëg lii nag lancement film bi man ak yow la après man maa xaarul film ga da nga ma bett rek waaye billahi du ma xaarul film nag ma ne su ma bett doon xam nga du ma dem ba fa da ngay def troisième pierre dinaa la ko mbot nitu bu bon bi yow yaa da ko fen yaa ngi dugg di jigéen di génne jigéen di dugg di góor di génne jigéen yaa xëy si wax ju bëri laa du mën jox ma li may soxla ndogu. ñëwaat ci yéen a ñëw bis bu nekk. waxal nga bëgg.
li may soxla ci ndaw gi jox ma mburu 3 kilos. mburu waaw. ak la. ak petit chocolat. petit chocolat. mburu gaa yàlla def na ñett yi sax moo des. ak Nescafé bi jox ma ko. ñetti mburu ak meew. doucement doucement. ak suukar. suukar libre. ak meew. meew. jox ma gànnaaw libre. benn wala libre. ak jus jinjeer bi ma la waxoon tamit joxaale ma ko. jus jinjeer. waaw. xanaa tey da nga bëgg a safari guddi. ak tàngal jinjeer sa yoon nekku ci. waaye ñëwee na ko. naar boutique day maandu. wax nga loolu tax maandu woo. du neex ñëpp ko bëgg. jox ma Nescafé bi. lii kat man xam naa ko Nescafé bi. ñaata la bëgg. waaw jeex na te nga noté ko. lii Nescafé lii baax na. lii baax na. te nga noté ko naar. loolu rek la. waaw. waaw doo may mbuus ma def ko ci. mbuus. potu chocolat bi joxoo ma ko naar. wax nga dëgg. te moom laa la njëkk a wax. am. yow mii. am nga melokaan de. xam nga yow sax da nga xaw a nuroo ak chocolat. xam naa seen monsieur moom. macha allah. il va chauffer aujourd'hui. nit da day maanu moom. yow nit nga wax man naan laa duma ni. non loolu laa fàtte woon. ew. dafa am gaaw balaa ndox di jot. وفورتيرس كلاوس سكر وكافة سيليا بطة من شوكولا. xam nga lépp ñaata la. na nga ko noté nag bëgguma benn histoire tey. قيم تماش. dama ne rek nga mel ne dammetu pont. doo ma ci dépassé de doo ma ci dépassé nag. yow dinaa la waxuma la dépassé sax waaye dinaa la duma. لا اله الا الله 350 كي دينا كو تليفون 350 من عنو مو عملت في دار لقي من ما كي كاع 350 مخل كي ما ورد لي 975 350 encore voilà 975 mon ورد لي il va voir avec moi dina ko wadi ki la duba ko bay soo ko bay rek dana la temporiser. man de yeewu naa lu tax Baye Moussa dafa ñëw ak koor gu bees déglu rythme bi ne ko kër gi ala baadoola ala como kër Baye Moussa boy ala baadoola ala como mo Sénégal ku doon nelaw na nga yeewu man de yeewu naa lu tax wi sama ndey foofu dafa yëngu Baye Moussa